bul mucc wat de fayal Hai, kii kan la? ah xame woo ma tuxati nga ba réer Ah, yaa ngi may sosal de. Tuxuma de, damay moccaat. moccat laay la yow booy rastaman mënoo bàyyi sama buntu kër gi ngay toog di tux si ma kaali Man daal tuxuma tuxuma de. Sa doom Malick moo ma dàq sumok te waxoo ko. ah kon Malick moom smoke lay àndal di tux di ma ko nëbb dama si boole wax xam naa lu may def Bonjour, asalaamaaleykum. waaleykum salaam Salade ba jeex na, yax yaa fi des. Hé, tais-toi. Li ngay tux ni foo ko jëlee. Tuxuma de. waa koñ bi lu tax maanduwuñu? Hé, c'est la police. Li nga yor laa la wax foo ko jëlee. Moo ngi nii. Paa bii moo ma ko jaay léegi. hey Ah bon? Paa bu toll ni yow di jaay xale yi yamba. Depuis 2 mois ñoo ngi wër kiy jaay yamba si koñ bi. Kon yow yaay cerveau bi. ho hey foo jëm jàppal mu ngi daw ii monsieur le policier looy def nii Ne bouge pas. Mon commandant, envoyez-moi une voiture. Jàpp naa jaaykatu yamba bi doon wër si koñ bi. Waaw, koñu Alaaji Suluxu Njaay. mais c'est moi Suluxu Njaay danga jaawale monsieur le policier ngir yàlla egg naa suuf maa la ko ñaan bul ma dugal ci auto police bi dafay toj sama gàllaaj fan su suluxu nga Lago Comédie mu ngi lay yëgal ne saison 1 suluxu bi dafay waaj a jeex moo tax ñu defaral leen livre bande dessinée yoo xamante ne les sketchs de suluxu la tudd dañoo jël quelques épisodes ci saison 1 de suluxu bi defal leen ko ci benn livre A5 bu 40 pages ba pare defal leen ci sous-titrage en anglais pour ñi nga xam ne dañoo bëgg suluxu ba pare doon jàngale anglais ci suñu sous-titrage yu ñu doon def ci vidéo yi vacances yi agsi na te xale yi dañu war a am loo xam ne moo leen di wéttali ba duñ doxi c'est sur commande nag ndax nit ku ne day am turam ci livre bi mu commandé looy xaar wooteel ci numéro boobu pour commander sa livre jëndaaleel sa doom balaa moo jeex en attendant saison 2 suluxu bi di agsi parce que saison 2 suluxu boobu ñëpp xam nañ ni yéen ñëpp xam ngeen ne day toj waaw seetaan nga ba pare déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit je vous aime I love you